assalamualaikum mbokk ngeñal assalamualaikum mbokk mbang fadial assalamualaikum mbokk fadial li lu nuy bu baax ni ziar bu baax wa tay nak dafa am ben affaire bu grave bu ñu leen andil ben annonce ba nga xamantene pap bien yaaka na ni fadial ñepp xam nañ ko doon suñu mag bu sawar ci côté sport côté diine côté lepp wa pap bien mom yaaka na ni duñ ko présenter gaay pap bien da fi bëgg organiser ben séminaire de formation de protection rapprochée donc donna la nga xamanteni lu am solo solo la kon jeunesse bi mën ngeen tew ci ci bëss bi nga xamanteni bëssu sport la mu koy def le 16 le 17 ak le 18 août le 16 le 17 ak le 18 août la koy def manam séminaire ba nga xamanteni séminaire de formation de protection rapprochée donc ñepp ñi nga xamanteni té ko yëkëti leen surtout ñi nga xamanteni budokaay ñi def karaté mbeur yek ak consort parce que formation bi 5 étoiles la koy wax donc mané 5 étoiles module bi nak ni lay démé premier module bi mom moy cours de protection rapprochée manam dañuy def théorie avant ñuy def pratique donc il faut que ñu tok ci salle de classe won len jangal len nakala ñu soga dem ci terrain bi bo boy première étoile bi moy cours de protection rapprochée deuxième étoile mom moy self défense mom bayul ken payek xalé yek ñep parce que jamono bi légui dafa metti trop wa kenn xamul dëkk bi nu mu jaxaso légui da ngay yor sa alal di dox gaay bu ko nangu té gaay nga xamanteni mom la andal nak ay gaay yu am qualité ay gaay yu def lu wër lañ ñu ñettel bi mom moy natation xamna bu ngeen ko déggé mom moy fey manam day am fey jangum fey té fey bi aussi sport la ci bok bobu tam bok na ci li nga xamantene mom benen aussi quatrième étoile bi mom moy visite des sites historiques et culturels dañu dem ci nga xamantene mom moy site yi nga xamantene ay site historique la ak ay site culturel nga xamantene dañu dem visiter ko ba xam naka la amat na aussi lu am importance yeen sammkat yi nga xamantene tay yeen ci yor sen nag yi ak leneen ak ñeneen autre amna ay tir manam dañuy jang tir naka lañu mëna tiré ndax jamono bi tam kenn xamul naka la buñu joggé ci li nak kay lañ ñu xol ñi nga xamantene mu ñom la pap wara andal pap ñi wara andal ñew ñu xol seen vidéo ñu xol leen bu baax ñu doon nak yi nga xamantene wax dëgg neex yalla ay jëf yu muccu ay lañu def wa gis nga bu ñu xolé tay ndessane self défense yeneen gis wa gis seen groupe ñi ngi yor jaas yi ki la lay won ne man mi di dox ragaluma jaas yi gis ngeen ñom ñoy ñew gis ngeen aduna ñoy ñew di fekke ay affaire yu am importance xol bu baax li ay self defense la gis ngeen wa jang li mom mo woor jang li dafa woor ñu ko ne ba legi ngeen xolaat ba legi ci self defense yi ngeen xol bu baaxa baaxa baax gis ngeen ku ñuy andal mom lañuy wax code cheval e fadial tv da fay dem de man fadial tv ma nga ca kenn duma toroxal ci all bi bu yebo nak ngeen moytu bu baaxa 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 baax ma nga ca de wa te xamna ne bu ñu ñibi sama dama len di top gis ngeen li moy li nga xamantene tay mom lañ leen andil ngeen bay ci xel bu baax le 16 le 17 ak le 18 août wa pap bien ci mbir boy legui nak lepp li nga xamantene war na ci mbir bi xeyna di ngeen ci jotaat ba xam naka lañuy duggé naka lañuy inscriro ak affaire yoyu sew yoyu yep inshallah bu soobe yalla dinañ leen revenir ci yoyu jere ngeen jëf wassalam li la fadial tv andi won di chaîne ba nga xamantene mën na ne mom moy chaîne leader de la commune de Ngueignane la chaîne la plus populaire de la commune de Ngueignane ñu leen di ñaan ngeen di abonner ci chaîne bi ngeen di like di ci commenter bu baaxa baaxa baax ndax wax deug neex yalla ñun yeen rek lañ fi nekkal ñun bu ngeen contane rek ñun contane lañ jere ngeen jëf wassalam.